salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk Malick Diop maa ñëwaat tey jii ci suñu ay émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar bi sax ñëwaat niñ ko baaxoo di def fas yéene séddoo ak yéen ab ay jukki ci Insa yonent Yàlla Insa Yeesu Christ niñ ko xamee niki ay taalibeem waaye di fas yéene faram-fàcce tuuti ci lu jëm ci moom mooy kan la mu jàngale ak lan la bind mu sell mi wax kan la bind mu sell wax ni moom la kon damay tàmbalee fi nga xamante ni foofu la mbir mi tàmbalee kon tey li may wax mooy yàlla ci boppam moom moo ko waxoon yàlla ci boppam moom moo defoon dig bi yonent yàlla Muusa ci jàlla wax jaar la ci yonent yàlla Muusa lii la yàlla waxoon ci njalbeen ga benn ci juróomi téere tawret yi nga xamante ni yonent yàlla Muusa moo ko bindoon yàlla waxoon jaar la ci gémmiñ yonent yàlla Muusa mu waxoon ni bi nga xamante ni suñu maam Aadama ak Awa déglu nañu baatu seytaane mi solo woon jaan ja yàlla ñëw wax ak ñoom gannaaw ba ñu bàkkaare yàlla di wax mu ni dinaa def mbañeel diggante jigéen ji ak jaan ji loolu la yàlla waxoon ñu xool li kàddu yàlla wax yàlla mu ni dinaa def mbañeel sa digganteeg jigéen ji ba dëddale sa xeet ak xeetam muy toj sa bopp nga di ko màtt ci tëstan kon lu ñu njëkk gis fii mooy diggante xeetu seytaane ak xeetu jigéen ji ñun suñu cosaan dañoo baaxoo di wax bu ñuy wax xeet dañuy xeetale nit ci baayam te jamono jooju tamit noonu la doon demee waaye lu taxoon yàlla waxoon kiy soqeekoo ci jigéen ji fii luñ fi mën a njëkk gis mooy ki nga xamante ni dëgg-dëgg mooy juddu ci jigéen te du am baay mu bokk ci benn ci yi nga xam ne wax yi nga xam ne dafa waroon firndeel almasi bi kon fàttali war rek ni dama bëgg fas yéene wax ci mbirum Insa almasi bi te dama bëgg tàmbalee fa nga xam ne ni ci kàddu yàlla foofu la ñu tàmbalee di wax ci waxum almasi bi te ca tàmbali ga fa nit ka njëkk bàkkaare nit ku njëkk ga foofu la yàlla déggee kii soqi ko ci jigéen ji te ma wax ni ñu dañuy faral di baaxantale maanaam askanale nit ci waajuram mu góor kon am na lu yàlla doon bëgg wax fii loo xam ne tàmbali woon na ko wax waaye dese woon na leer kii soqi ko ci jigéen ji doomu aadama doom day soqi ko ci góor waaye fii kii soqi ko ci jigéen ki la ñu bëgg wax lan la yàlla bëgg wax foofu ndaxte dafa bokk ci benn critère benn mbir yoo xam ne almasi bi daf ko war a matal te ki nga xamante ni moom mooy almasi bi dafa war a ñëw matal li nga xamante ni moom rek moom moo ko war a matal te bii bokk na ci benn yi critères yi nga xamante ni moom rek moom moo ko matal doon ki soqi ko ci jigéen te amaat benn yonent bu waxoon bu ñu wax yonent yàlla Esayi bindoon lu tolloog 700 at balaa mbir yooyu di am mu waxoon lii mu ni kon borom bi ci boppam moo leen di jox firnde jànq bu mosul am góor dina ëmb jur doom yu góor ñu tuddee ko Emmanuel di firnde wala di tekki yàlla mu ngi ak ñun kon loolu mooy beneen waxu yonent bi nga xamante ni yonent bi yàlla waxoon na ko jaar ci gémminu yonent yàlla Esayi te mu bokkoon ci li nga xam ne almasi bi bu ñëwee dafa ko war a matal kon lan lañu mën a gisee ni firnde ni matal na ko bu ñu xoolee ci linjil nga xam ne fa la mooy nettali dundub yonent yàlla Insa jaar-jaaram naka la juddoo la mu def ay kéemaan ak lépp waaye bu ñu xoolee ci linjil bi nga xamante ni malaaka ma dafa ñëw seet ci Mariama lan la ko wax ci benn ci téere linjil yi bu ñuy wax Luk saar 1 aaya 1 bi malaaka mi ñëwee wax ak Mariama feeñu ko mu ni malaaka ma ne ko bu ragal dara Mariama ndaxte yàlla moo la tànn si yiwam di nga ëmb jur doom ju góor nga tuddee ko Yeesu
Yeesu dinaa si dellusiwaat si beneen émission xëy na émission bii di ñëwaat ngir firi lan la tur yooyu turu Yeesu Christ ak wala almasi bi wala Insa di tekki waaye loolu la ko malaakam wax na nga ko tuddee Yeesu ku màgg lay nekki te dinañ ko wooye doomu aji kawe ji borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru Daawuda maamam noonu dina yilif askanu Yankooba ba faw loolu la malaakama wax Mariama waaye kàddu daf ñu wax ni waxi malaakama daal di jaaxal Mariama ne ko laaj ko Mariama laaj ko malaakama ne ko naka loolu mën a amee man de jànq laa ba tey kon ñu firndewaat fii ni li nga xam ne moom la yàlla waxoon ni kii soqekoo si jigéen maanaam xam ne dana judd te du am baay mu ngi mat fii si Mariama laaj ko ni ko loolu naka la mën a nekkee ndax man jànq laa ba léegi xaw ma góor kon naka laa mën a ëmbee malaakama tontu ko malaakama ne ko xel mu sell mi dina wàcc si yow te aji kawe yi dina la yiir si kàttanam moo tax xale bi juddu dinañ ko woowee ku sell ki Yeesu bokk na ci ay turam ñu koy woowee ku sell ki tamit dinañ taxaw xam naa ne ci benn ci émission ci jotaay yooyu waaye tamit dañ ko woowee doomu yàlla ki jóge ci yàlla xëy na baat boobu tamit dinañ ci taxaw ci benn ci émission yi ndegam dañu bëgg jàngale dëgg-dëgg njàngale ci yonent yàlla Insa ak moom mooy kan kon waaye li ma bëggoon rek tey jii nga xam ne foofu la ñu war a taxaw mooy la yàlla waxoon ne kii soqekoo ci jigéen te ñu gis na mu matee ci dundu Mariama mu nekkoon jànq boo xam ne mosul xam góor te yàlla def ne mu jur almasi bi jur Yeesu Christ jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Insa almasi bi kon samay mbokk lii laa fas yéene woon séddoo ak yéen si jukki yu bari yu nar a ñëw yàlla ci boppam moo ko wax yàlla ci boppam moo wax ni dina am ku soqekoo ci jigéen ji te dina toj boppu jaan ji te kooku mooy almasi bi mooy Insa mooy Yeesu Christ mooy doomu Mariama moom moo juddu te amul baay kon moom moo matal prophétie boobu moom moo waxu yàlla jooju kon li ci des ci beneen émission ñu gën ko xóotal di leen jaajëfal di leen ñaanal kendalu jàmm te di leen wax ni ñu ngi xaar seen ay laaj ci suñu numéro WhatsApp bu leen neexee mën ngeen ñu envoyer ay message vocal bu leen neexee mën ngeen ñu indil jox ay laaj ci commentaire dañ leen indil ay tontu mën ngeen tamit séddoo vidéo yi su bu leen neexee kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon lu yàggul dara jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel